politiciens yi wala ay politicien moo ñàkk jom boo koy def gisal politicien xam nga waxoon naa leen fii ne leen ay waa contournement lañ maanaam ñi ngi ci saxaar bi waaye bu ñu jubee dëkk bi ñëpp dañuy wàcc wër dëkk bi karaat saxaar ga ca kanam ba ma leen koy wax seetlu leen koon waaye xoolal wati bi jàll liste parallèle yi ngeen gisoon ñëpp génn ñëpp wàcc wuti seen liste bi ñu amee liste yi ba noppi fi ne ñëpp delluwaat nañ ca yëf yi xam nga ñii ñoo mën a wor ànd ak nit ki wax ko li nga ko wax ba mu gëm la nga ànd ak moom ba mu gëm la ba jox la baatam nga wàññeeku waat nag lam doon bañ nga dem yóbbuwaat ko ci te sañu ko bañ waaw nun nag kan la ñuy gëm nun nguur gii nuy xas ñoom la ñuy gëm wala politiciens yi nga xam dañuy wor nun diggante bi kuñ ci war a jàppale man de bu ma leen jàppale nguur gi fi nekk laa jàppale ginnaaw ñëpp ay wor te moo yore doole ci kon moom laa jàppale ndax politiciens yi gis ngeen seen wor yi ni mu toll koo ci waxal ku ne lan la wax du dëgg koo ci gëm nag def laa neex rek man de bala ma cee gëmati kenn dangaa ñëw fii ba prouvé ko def luñ gis waaye kenn mënut ci wax lu ma gëm yow bëkk démb lañ la fal nga di maire amugoo fukki fan nga daal di rallier demaat te parti pouvoir ba woowul woowu fen maanaam noo ko ñemee waxee mbooloo bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu ci temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg ci liggéey bu set wecc